xalifatul aami mujrim ku leen tere sàkku xam-xam mooy xalifa iblis ci kaw suuf ay tamit ku leen tere sàkku xam-xam foog leen jëme du baax. murid bi dafay jàng alayka yaa murid bi taallum war ci murid bi mu jàng xasida yi sax boo ko dee jàng di ko lire rek da ngay mel ni mbaa mu sëbitére rek war na ci murid bi mu gëstu comme ni ko Sëñ Ba joxe léegi maanaam bi Sëriñ Tuubaa def ak lu nam mu ci xasida gi lu tax mu bind ko bari na ci xasida yoo xam ni ku ci xamal njëriñ li du jar sax ngay góorgóorlu jàng naa ay lim da ngay taxaw genn xasida rek ne ca loo bëgg dam ko am bari na ci kon Sëriñ Tuubaa wax naa leen ko léegi bind na loo xam ni gàcce la ci murit muy def lu mu xamut gàcce la ci murit muy def loo xam ni daf ko def rek ngir bëgg ko def waaye li muy def na ko teg ci xam-xam léegi ci sa neex murit gi mooy dëkku àdduna ak dawlu lépp lu bon mooy tarku dunya Sëriñ Tuubaa tere ñu ko ci tasawudu shabaab yenn sibiyaanu